asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey nag ma indi leen secret boo xam ne ñi nga xam ne dañ am mënuñoo bind arab mënuñoo liir mënuñoo def mbiri te ñu si bëri seen loxo jotu seen ginnaaw pour ñu mën a ñaanlu te jamono ji ñu toll nii dama leen di wax rek ne leen ñaan moom yàlla suñu borom rek moo koy nangu képp ku def mu sotti rek yàlla la neex te lépp lu nit di def na si jëtal njub na si jëtal sell ak set doomu aadama da ngay set sell surtout jullit kon lii ku nekk mën na ko defal boppam fépp foo mën a nekk na nga ko jéem a def incha allahu rabbi su ko defee naa ñëw si secret bi léegi expliquer leen ko explication bu leer muy mbir mu yomb boo xam ne amul bind amul dara lii képp ku am jafe-jafe surtout couple yi nga am jafe-jafe yaag sa jëkkër wala yaag sa jabar wala yow ak ki ngay bëgganteel nga bëgg mu takk la yow daal yaa xam li nga bëgg su ko defee incha allahu rabi lii lu yomb la daf lay jaral li ngay dawee di wër fu nekk nga dugg fu nekk nga génn yaakaar naa ne war nga ko mën a def da ngay jël sa réveil nga def ko 3 heures du matin 3 heures fu mu jotee jugal jàpp ba set dégg nga sell nag te balaa ngay julli dañuy bëgg itam nga jël sa kurus def astaghfirullah defal astaghfirullah 100 fois wala 70 fois soo paree nag nga julli ñaari rakk bu nekk da ngay jàng fatiha benn yoon jàng ixlaas muy qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga jàng ko 11 fois muy fukk ak benn ñaari rakk bu nekk danga si jàng qul huwallahu ahad fatiha benn yoon qul huwallahu ahad nga def ko 11 fois waaye nag foofu mbir mi fu mu amee solo mooy booy sujjoot maanaam boo sëppee sa jë si suuf di julli foofu boo sëppee sa jë rek ñaanal lépp loo bëgg si diggante boobu lépp loo si bëgg ñaan ko lépp loo si bëgg ñaan ko waaw ba nga xamante ni ñaari rakk yi jeex na nga sëlmal tee sa kurus def astaghfirullah 70 fois ba pare tam nga ñaanal sa soxla si diggante boobu nga bëgg soo paree nga dem tëdd jeex na loolu kese la amul nii amul naa loolu kese la nga continuer ko nag gëm ko di ko def rek yow si boppam yaay dem ba bàyyil ko sa bopp ndaxte da nga siy gis changement mbir mu am solo la boo xamante ne nii ñu bëri dañ koy négliger àddina nit ñi mën na laa defal ñaan mais yow tam war ngaa war a mën a ñaan sa borom dégg nga kon dinañ koy fas yéene di ko def ñu am ay jafe-jafe ñi nga xam ne mënuñoo bind ñii mënuñoo dem ñu defal leen wala nangam mu ngeen def li seen bopp dégg nga kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla lépp dafii nit jël di ko def te jublu si lu baax rek yal na yàlla sottil ko lañ yàlla aar ñu sàmm ñu jégal ñu suñu bàkkaar yi jéggal ñu suñu rëcc faj aajo yi guddal fan yi wër a cër yi dafa ñu tawfiq ak taysiir bi jaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax di leen baalu àq si guddi ajuma bii nii di ñaan ngeen ñaanal ñu te ñu ngi leen di ñaanal ñu ngi yem fii de ne di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.